bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi ñu ngi leen di ziyaar di ñëw ci bind yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen ci téere bii di al ahdari yu te mooy jàngal sa diine ci saw làkk jàngal sa diine ci làkk bi nga dégg te mooy wolof nga xam ne dañu lay expliquer atte yi nga xam ko comprendre ko jàll ci leneen di la wax ne rek boo aboneegul aboneel ci chaîne bi da ngay partage vidéo yi di ko sem ndax say mbokk jullit man cee jot jëriñu ci tey nag ñu war a jàng mbir yi nga xam ne day waral cangaayul farata day waral cangaayul farata nga xam ne bu xewee ci doomu aadama bi ñi ne kii war naa def li ñuy tuddee sangu farata danañ ko jàng insha allahu taala ni mu yombee moom sangu farata dana ñëw ci bind yi nga xam ne mooy ñëw ci kanam waaye yii mbir mooy yi nga xam ne mooy waral sangu farata ñetti yëf rek la ñetti yëf yi mooy yoo xam ne bu xewee ci doomu aadama bi sangu farata war na ko bi si njëkk mooy li ñu tuddee aljanaaba dana wax lan mooy janaaba ak ni mu mooy lan mooy janaaba ak ci ni mu séddalikoo wala li ñu tuddee alxayd mooy reegal mooy do jigéen li muy gis su matee muskallaf olof di ko tuddee baax loolu mooy ñaari xaaj bi ñetteel bi mooy an nifaas deret lay doon joo xam ne nit ki bu amee doom ci lay génn ci moom kon ñett yi ñooy waral sangaayu farata benn muy janaba dana wax yan janaba mooy lan ak lan alxayd mooy jigéen bu fekkee dem na ba nekk muskallaf am na luy génn ci moom deret jooju moom la ñu tuddee alxayd mooy baax bu génn ci moom ba jeex war na ci moom mu sangu naka noonu di jigéen bu amee doom deret ji génn ci moom bu jeexee bu dogee war na ci moom mu sangu naka noonu tim góor bu defee li ñuy tuddee janaba bu amee ci moom xewee ci moom war naa def li ñuy tuddee sangu farata kon yii mooy yi nga xam ne mooy war a sangaayul farata léegi nag ñu ne janaba ci boppam ñaari xaaj la janaba ci boppam ñaari xaaj la séddalikoo benn bi mooy génn mëniyu boo xam ne la ko baaxoo génne moo ko génne waaw boobu mooy bi koy war a njëkkal bi koy njëkk a waral moom sangaayul farata mëniyu bu génne ci góor te mëniyu ba la ko génne moo ko baaxoo génne jàppal ne day waral cangaayul farata génn googu nag mën naa génne ci sëy ak sa soxna wala nga ne sëy ak jigéen rek mu gën a mat wala mën naa amee ci lu sëy ak jigéen lu mel ni gént ak yu mel noonu xalaa kulli haal ñaareelu xaajum janaaba moom mooy li ñu tuddee fàddu bopp sàkkara ci pëy ak pëy mu mën a doon moo xam loola day dund moo xam loola dundut moo xam loolu doomu aadama la moo xam doomu aadama góor daal bantu sàkkaram bu demee ci pëy jàppal ne war na ci moom mu sangu farata moo xam ndox génn na moo xam ndox génnut kon janaba ñaari xaaj yi dem mooy génnu man yu ci loo xam ne moo ko baaxoo génne ak fàddu bopp sàkkara loolu mooy janaba yow mi laaj ci lan mooy janaba loolu mooy janaba su amee ci góor war naa sangu farata danañ la wax lan mooy sangaayul farata xalaa kulli haal mu ne nag mu toftal ci bunt bi mu ne koo xam ne dafa nekk ci biir nelaw di gént mel ni dafay jaxasu jigéen bi mu yeewoo mu gis ne dara takkut ci yaramam mu jël loxoom làmb tubayam dara tooyut awraam dara génnu ci nee na kooku dara nekku ci mën na jóg rek dem bu fekkee da bu yeewaan dara sangu ji bu dem sangu ji noonu rek du sangu farata bu daan jàpp bu dem jàpp rek doxi soxlaam amul benn lu ci aju léegi nag kañ la doon war ci moom mu sangu farata mooy bu fekkee ne ba mu nelawee mel ni kuy génn dafa am lu génn ci moom kon day sangu bu yeewoo wala nga yeewu donte yow yëgoo dara da nga jékki-jékki gis sa tubay tooy yëgoo sax loo def ci guddi gi kon boo paree nga dem sangu ci farata waaw fenn rek nga doon ñàkk sangoo farata mooy bi nga yeewoo yow bi nga géntee bi nga yeewoo gisoo dara takk sa yaram kon moom kooku cangaayal farata du la war yow góor gi xalaa ko lihaal moo xam jigéen gi tim xalaa ko lihaal de ndax att yi moom ni muy dalee góor lay dalee jigéen mën na gént sëy boo xëy suba gis kanam tooy kon bu baax na sangu ci farata xalaa ko lihaal loolu ma bàyyi xel la mu ne nag bu fekkoon da nga am sa yére fekk ci mën nii boo xam ne dafa wow nga ne waaw mën nii bi kañ la tax sama yére xamatoo ko kon calculal rek
gën guddi laa mujj sol sama yére bi nelaw ci nelaw yu diis comme ci misaal nga ne démb ci guddee nelaw naa nelaw yu foor yoo xam ne bàyyiwuma ko xel te yére bi mu la fanaan woon kon jàppal ne da ngay sumu yére ba nga dem sangu ji farata bu ko defee nga baamuwaat julli yi nga xam ne moom nga julli ci diggante bi yëpp diggante bi nga sole yére bi nelawaale ko moom diggante julli yi nga julli xalaa kulli loolu mooy atte bi après nga daal di sangu farata loolu rek la mu jeex c'est simple waaw kon atte yooyu mooy yi nga xam ne moom ay cangaayal farata yan moo koy waral ak ci yan ak yan la séddali ko comme niñ ko teqalee ci bunt bi yaakaar naa loolu leer na boo fekkee mën yu boo sa yére yi nooy def mooy raxasal fóotal yére ba nga daal di xool ban guddi nga xuma josol nelaw ci nelaw yu diis nga daal di kalkin julli yi dox ci diggante bi nga julli ko bu ko defee nga dem sangu ji nag farata ndax kat mën yu nee na la bu génnee ci góor te bànneex ba ko baaxoo génne ko day waral cangaayal farata bu fekkee la ko génne moom du bànneex ba ko baaxoo génne moom kooku dara nekku ci kooku moom ala kulli du waral cangaayal farata waaw loolu nag danañ joxe misaal mel ni bu nit waroon fas muy daw rëgëj googu far mu am mën yu génn ci moom wala jiit fett googu yu mel noonu ala kulli en tout cas yooyu mooy yi nga xam ne daal la ko génne baaxoo koo génne kon du waral cangaayal farata saa bu génne ci la ko baaxoo génne day waral cangaayal farata loolu daal mooy tënk bi kon loolu mooy sunu binte wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu